tëralinu wot bi ci tànneefu député yi bu 2022 jamonoy faluk député yi bu fanweeri fan ak benn ci weeru sulet atum 2022 aji wote yi daañu def seenu tànneef ci biir juróom-ñetti coalition parti yiy jongante ngir fal député pencum ndawi réew mi ngir wote aji wote bi ñu ngi koy woo mu topp yile tegtal aji wote bi dafay dugg ci biir bureau de vote bi jox carte d'identité biométrique CEDEAO président bureau de vote bi boole ci wone ay loxoom ngir firndeel ni wotewul feneen président bi dafay wax ca kaw ak kàddu gu leer turu aji wote bi ci kanamu Sénat ak ña fa teewal candidat yi dafa war a xool kanamu aji wote bi buy wax turam bu noppee aji wote bi dafay jubal ci taabal bi ñu teg bulletin liste candidat yi dafay jël benn enveloppe ak lu mu néew juróomi bulletin ci juróom-ñett yi tege mu jaar ci wareef ci biir mbañ gàcceel aji wote bi jël bulletin bi mu tànn dugal ko ci enveloppe bi te mu bàyyi xel ndax enveloppe bi tëju na te mu bañ koo kole su paree mu jël yeneen liste yi tàbbal ko ci mbalit mi day génn mbañ gàcceli jubal ci taabal ji ñu teg boyetu wote bi ngir tàbbal ci enveloppe bi su paree nag dafay capp baaraamam ci biir lànkar bi ndox bul gaaw a raxas yépp ay muuru ba ci lem-lem bi jiitu ci baaraam daldi signé nag ci kanamu turam bu dee mënul signé baaraam bi mu tëraloon ci tampon bi ñu sotti lànkar bi lay bës taqal ko fi dend ak turam aji wote bi dafay xaar président bureau de vote bi ba mu tamponné wone ni wote na ci kanamu turam ci liste bi ñuy signé ak mu delloo ko kartam balaa moo génn ngeen jàpp bu baax ne aji wote bi amee woy laago mën naa ut ku ko jàppale mu wote ci tànneefam wala kenn ku bokk ci bureau de vote bi may nañ ko mu wote ci bureau de vote bi gën a jàppandi ci moom ci barabu vote bi mu tàmm bindoo dafay wote it balaa ñeneen ñi sama carte sama baat